di nuyu sen bokk internet yes media yep di nuyu senegal yep di la dalal aussi pour que li nga bëgg ñu waxtané ci moy ci lamb inshallah ma nga lay déglu jaajeuf tafatine ak euma sen bon combat bu neexa waxtané la parce que ñom ñaar ñep sénégalais xam nañ leen ku nekk da nga am mënin tafatine ku ne xam na ni day xex surtout bu la coréen mom da ngay am problème Euma Sen dalay xex lo nga japp ni day xex mu ñew mu seug beureug yow non la def bombardier ñaari combat am yeb surtout buy beureug lourd wala géant mom non lay beure quoi dalay ciokas nga japp ni day xex si mu beure lolo parce que ndax nak dafa mëna beure da mëna beure pure Euma Sen lamb joju nak mom lima ci wax man lima ci suma xam xam luma ci suma xam xam may moy suma dé conseiller Tafatine dama koy wax mu racc ci ay tankam moy mu beure ak ni mu beure won ak Boy Niang bu ko Euma Sen ciokassé déplacer wu na japp ni batay Euma Sen djugul pour xex day déplacer wu pour que mo beure mu djumlo mo Euma Sen non lay beure bu may conseiller Tafatine lol la koy wax Euma Sen buma amé luma koy wax man ci lamb ji moy ne beure ak Tafatine combat à distance et puis que di déplacer ak Tafatine moy combat ni Tafa Gueye dan beure wala ni Boy Niang sax di beure ngay déplacer ba nga japp ni mbeur mi daf ma ragal ma doga beure ak yow ndax xamna ni Euma Sen mom mën na beure ba lundi dimanche ba lundi mën na ko beure donc combat bobu mom franchement lol la ci gis mais favori bi Tafatine la ah Tafatine moy favori combat bi no Tafatine dafa meuna beure bo gisee ni mu beure gi ni senior Amadou Barry ken musuko xalat ci Tafatine di beure prise ay mbot Tafatine ay simple ko gaay xamé wa ba pare tek ci Tafatine dafa meuna xex ba pare Tafatine dina la wax ben affaire ci mom nga xam ko Tafatine du sonu de ni mbeuri mel non la mel damay wax Euma Sen meuna beure ba lundi waye mom tamit meuna beure ba lundi mom du sonu wa mo do combat bob mom pour dire vrai man Tafatine la jox favori quoi muy mu gaaw muy mu yex nak ci Tafatine la jox favori waaw site ak la deguer numéro 2 bon combat bobu man awma luma ci conseil la deguer numéro 2 ludul ni bien vrai que Sénégal yépp wax nañ ko ta mo am moy mo ëpp doolé site fouf lolu c'est vrai awma luma ko ci conseil ludul que mu taxaw xaar parce que site tamit na la wax ben affaire loxoy da jot dé waaw té ragalul site loxoy jotna té ragalul la deguer bu jappé ni site du ñew ci kawam day nax bopam warul dem songi ji la deguer site buy dem ci la deguer bu féké day dem bu mu dem pour songu béré na dem pour door la deguer wa na dem pour xex ak la deguer numéro 2 manam mu ñew fekk la deguer dugg ci bir gardam door ko doorat ko parce que site amna frappe bu mëna toucher la deguer wa amna ko dé amna door bo xamanteni bu ko doore la deguer dina yegg ni ki doorna ma donc man buma koy conseiller mako pour muy songante ak la deguer numéro 2 lima koy conseiller moy nay dugg ci bir garde la deguer di door di taxaw la deguer na awma dara luma koy wax lulul mu fexé japp ko ndax xamna ni bu ko jappé dan ko waaw la deguer aussi newul beure quoi franchement waaw bo gisé ni mu beure ak papa saw ak ni mu beure ak yekini nga xamni la deguer newul beure et puis que la deguer day beure ak ndjol day beure ak ndama en xol bi mi beure ak Tafatine sen combat bi ñëk bi ak bi mi beure ak comment dire ak papa saw day beure ak ndjol day beure ak ndama même bi mi beure ak jos aussi té la deguer dafa vigilant da ngay taxaw jakarlo yow nga japp ni la deguer mi nekk fi fekk mu ngi yow rek lay deglu gisoo jos bi mu dawe di for tank bi daf ko japp sanni ko feulé dafa vigilant donc man combat bobu aussi deug la deguer moy favori à 95% sax lay wax waaw parce que la deguer machallah amna ngemb la deguer mën na beure parce que père Ibrahim dama mësa dégg ben wax mu wax ko mu na chaque fois gaay dañuy wax naan la deguer mënul beure te ki mëna beure deug moy ki rasu hein ak di riñaan manam kuy beure nonu ko xamanteni si yaw da ngay japp ni mën na ko daan bo ñëwé do ko daan waaw ci manam boko fekke ci mëninam mom do ko daan
la dagay boko fekke ci moninam doko dan ta bu la fekke sa monin doko dan la dagay day xex ak mbeuri la dagay day jappante mbeuri di beure qualité beurem wa ci ta day beure de la dagay dina beure ndax ci ta day beure ci ta bu la jappé dalay xar bu la xaré baxul mu kala moy kalam bo muy def wa wala mu dor la taxabal mo tax la dagay day beure amul ka ñam ta ñew combat bobu la dagay numéro 2 da fay beure combat mom ak ci ta wa lén da lay mëna def mu am chance moy mu ñew imposer ci ta dolem ak gabarit bi mu am moy géant la ndol na ci kaw ci ta tamit ndol na mo xolé sax ci ta mok xawasut donc mu imposer ko lolu moy mu imposer ko amna doole go xamanteni ci amul fo may meuna jaar wa ci te nak mon limakoy duggal moy bu mu ñew di beure ak la dagger numéro 2 no taxaw ci ci gardam di duggal la dagger ay coup di taxaw fi muy taxaw wa man la lol la koy wax